yow yow xanaa xamoo ne nit a tëdd fii tamit. nit nga pour man doon nit pour man benn chien méchant moo fi tëdd bu ne gàddee ci kër gi. quoi chien méchant. yow. boo see chien da nga koy xàmmee dégg nga li ma la wax yow war nga ma wax chien yow. ma ni nga dimbale ma dama ni nga dimbale ma nit ñaa ngi ci néeg yi tëdd yow mi chien kër gi da yaa ngi tëdd ci digg kër gi te nit ñi dañuy bale. yow xam nga ne li nga doon jigéen moo tax defuma si yow waaye xam nga ne bu doon góor a ma wax chien kon bi léegi ma def ko kuti dégg nga li ma la wax. yow kenn xamul lan nga kenn xamul góor nga kenn xamul jigéen nga. waaw. te am na lu may seet de. certificat médical laay bañ de. dóor la ba pare ñu ma koy indil laay bañ. certificat médical. maa la mën fuuf sama loxo fu mu la laal fu ne rek hôpital xaj ci yow. jógal dégg nga li ma la wax. jógal laal ko. man xoolal. ma ni ko jóg laal ko ma def si yow tout de suite. ma ni ko jóg laal ko ñëwal laal ma. Tony dama ne nga laal ma ko kii doo xam man maay waxante xam nga lan laal kii du sa morom du sa maas soo bëggee morom dañ koy wuti kii sa morom kii naw law la kii faa du la compté wu dafa la bàyyi ka bàyyi yow moom waxuma sa wax ndax te yow seleen ci nga dama lay lekk na jam yow xam nga dama dama ci yow yow xajuma ci yow dama ne la yow xajuma ci yow la no ma la nar dama la doon ba ko bàyyi ko waaye dara jël ci dëgg la wax xam yi jaan li jaan xul ñi wax dama la fi jaan xul ñi wax bu la définition dama lay door ko lay la yow door ko lay yamal yow grand yow xoolal yow na nga rob normal xam nga kii jigéen dama sa morom nga fon booba danaa la rey nga naan man safar gay na la nga ñëw fii man chasseur la dama ko fal man faru gay na laa yor sama patale lekk na ñu mën nga dóor dama jëli ko dama jëli ko dama ko fal tey nga dee yow xoolal ci si biir tey lañ lay rey tool yi mooy gardien bi xoolal chien bi xoolal chien bi xoolal chien bi baax na yooyu ko lii lancement la film bi ñëwagul da ngay xam-xamul xamu da ngay dee dee waaye li nga jot ni beneen yoon boo xëy tey fajar dégg histoire daana mu ba histoire gi fay nga doon jël yow daa ñu lay xaar ba song kii yow ma yéeg man du ma la doon parce que suñu dama lay jàpp yaay du ma la doon doo ko mat salaale moo mel walaale moo mel sekk jaar maka jaar bu laal kenn dandul ba sori ma ay mètre wal bitim wal batam ner ñaret ma lay seen yow ner ñaret ma leen seen ngay da jël moo walaati waali moo miin war bi ko jukkur war jakar dala ci jukkir wala ci lu dandu man sori man laa ilaha illallah yaa ñàkk jom yaa tasara mat yaa xaj bu bon ma dina la bii ni nga fajal ma sama soxla nga may rusloo yow yaa bon xam nga ne yow pare naa ci yow sama faru karaata kaa lay wut ndax kii il faut ma am ku ma ko fajal kii moo bon te doxal gàcce gi ma teg yaa bu ko sama noonu gis yaa xaj yaay maa kii ana geenam xam nga ne pare naa ci moom sama karaata kaa lay wëri nga waaj moo ko gisee dafa ngande dafa am yaram dafa am doole ah bon waaye xam nga lu tax ma tànn lu bëgg la sama xol waaw xam naa ni yow yaa may sagal bu baax te xam naa ni doo moroomu gaañ te xam nga ni karaté moo mën lépp yi si biir karaté sax nga xamul jeex na ay maay jéeri ay dégg nga maam épicule ay crochet jeex na way man xam naa di nga ma sagal dama bëgg nga dóoral ma ko walal ma ko ba mu mokk dóoral ma ko ba mu ne nem benn place kanam tey la bu soobee yàlla jeex na tey laa ko def lu mel na waaye nag taxawal ah jam jotagul di bu ma ko defee noonu ba pare nag léegi dañuy ànd génn nga kii ba mu ko dóoralee ba mu tëdd ba mu leer ni ma gañe nga ko bu ma gañee dañuy génn gis nga guddi gi man la yore lu neex lay day loo bëgg rek loolu laay def ah moo jeex na ok dama bëgg moom parce que pour xalaat dara kay gis nga fi toll nii ndax sax rek te dëgër kët fii la waaw ku mu wax rek ana waay ana sax fii la dama bëgg nga jàppal ma ko dóoral ma ko ba mu tëdd yow jonk nag jox laa si yamale yow laa wax yow
waxal si ale kala ji waxal ak kii indi naa ci dëkk bi de waxal ak moom da ngay jaay doole rek. yow yaa fi nekk rek di dóor nit ñi rek ñu ngi de. ah da lay tiital amul benn doole. man mënoo maa tiital jarul ngay bii ji loos yow amoo loos sax loos dara nga si amul man mën naa comme yow di est-ce que ne yow sama ndaw si lu tax nga jàpp ko rek lu nekk nga def fan boobu kii nii dama naqari man yaakaar naa ne boo ñëwee da nga dal sama kaw comme yow loolu indi doo def si man si sa kaw laa jëm di doo taal ay yow loolu nga may tontu xamoo loolu yow doole waaye may wax ma wuy ma kalaatee kii laay laay yow wutal xeer yow wutal xeer doon ka yow soo def nga fay de wutal xeer waay wutal xeer yaa ñàkk jom yow doo fayu mu leen doon fayu woo bu ma xamee nii la doomu fii beneen yoon tey wutal xeer xam nga lan dootu keneen dégg nga ma la wax dootuma fi ñëw dégg nga ma la wax waaw gën ko yaa ñàkk jom yaa ma toroxal dootuma fi ñëw dootuma fi ñëw waay ay man fu may waxee lii xam nga foo koy waxee may ni mu dëgg xam nga foo ko waxee tey de ma def ko benn waay indi nga léegi si roka ma ne la xoolal waaw xam nga ko war a indi xam nga ko war a indi dama indi le président moom laay xaar fii léegi ooy doon seytaane ngeen doon man xam nga man yow rek laa doon wër xool damaa mos a am goût militaire. njalla nag ba nga doonee leen na. xam nga lu ma doon xalaat tey dikk na xam nga leen naa moo raw ku ne. moo mën ku ne. t'en fais pas. te xam nga yow. mën nga ko yor nga ko te attan nga ma. Ah. ñooñu rek laa doon seet. comme ni man daal maa ngi sa ginnaaw foo joxoñ foofu la. C'est d'abord, je vais te dire quelque chose. Soo bi ma nekkee Bango. waaw. sama caporal Diop caporal Moussa Diop. waaw donc caporal bu gëree quoi. déedéet kay xoolal dafa ma doon wax naan booy dee ci àll la ko gaynde jaral. ma nga noonu. xoolal man yaa ma ko jaral maa la ko jaral. ay way di man lii moo tax nga neex xam nga la moo tax nga neex wax yu neex yi nga may waxee. non dama doon tënee ñoo ko yor dañ lay dundal. non wax yu neex yi yaa ko mérito. tu sais xoolal da ngay wax lu la neex. dama lay wax benn affaire. gis nga koñ bi bëri na ay xale ah. xam nga xale yi ku ci nekk yaa ngi cëppi di daw di jëm ber sa bool sama boor xam nga mais gëmuma leen quoi man yow laa dund. bu leen faa moo tax ma ñëw toog ci 16 bi quoi. moo tax nag boo dee ñëwati sunu kër. na nga def nànk doucement ndax xam nga danoo mel na cox sakkan buñ la gisee ñoo ngi lay xool yenn bët yi te man bëgguma ñu lay xool yenn bët yi. non d'abord doucement xoolal man rek. t'en fais pas quoi parce que amul lu ma dundul Bango quoi. dund bu métti bu nee dund naa ko fële Dakar Bango. Bango nag non tu sais que non dund militaire dafa métti d'abord. ay waay mais nag xoolal lépp xoolal da nga koy gérer génn ci nii quoi. naa bi ay waay di la waay ku doon laajte Faly Ngoye ngi ay waay sama leen naa bi. ku sonn jóguñu. billahi. asalaamaaleykum. repos. mu demee ça va gars. ya boy ça va mu demee mais jógal àll moo toog yow. sinon yow d'abord. sant rek. nice mais boy yow laa waxanteel wutal yow ma chaise ma toog. ci xool bu ma dérangé bu mu mënee nga toog bu mënul xoolal nga dox bi te may ma jàmm dégg nga. d'accord. comme ni mu la ko waxee rek. waaw. xoolal nan la ko gaynde jaral. billahi. te man xoolal gaynde laa. muy yéen. gaynde day am marque. xool ma bu baax ba ma xool ba gis sama crinière bi. sa genre laa bëggoon ah tant que leen na borom garaat yu bëri. grand yow mais des naa kenn du ko faral. fort. mais grand comme lii naa nga mais oui. parce que je t'ai dit que formation bi ma def. métti na benn façon métti bi nga xam ni. bët mënatul ci man dara. lamiñ mënatul ci man dara. dafa métti fu ne dem naa fa dem naa Bango dem naa Libéria. dem naa Casamance. mais grand. Libéria nga nekkoon. ah oui kon ñoom war nañ fa tase ah. ah bon mais foo nekkoon ci Libéria. yow fa nga nekkoon quoi. yow mayel nit ñi jàmm kii leen naa la bàyyi jàmm. mais d'abord. mais écoute bu bëri. d'abord kii kan la. comment foo nekkoon ci Libéria. kon yow demoon nga Libéria ah. foo nekkoon ci Libéria. Idda bàyyi jaamur bi kii leen naa la Idda da lay tëj. lan naa la ko xamal une chose je vais te le dire man demoon naa Libéria te xam naa ne demoon naa Libéria question yi nag laay bañ parce que xoolal duñu soxla suñu bopp. voilà foo génne. yow bàyyi jaamur. grand man Bango bi lañ ma formé quoi. Bango nga leen naa nga ni Bango nga génne quoi boo yow neex nga ah. waaye grand yaa ma gën a mais ban compagnie nga bokk. kii quoi. wax ma ban compagnie nga bokk. grand kii compagnie boobu quoi. ban compagnie nga bokk nga may wax ay grand man demoon naa Libéria. maa ngi nekkoon booru Monrovia yooyu quoi. waaye lan waaye kii damay fontoo wala lan. grand xoolal seq ñu fontoo de grand. Idda looy rëy nii. non c'est pas vrai.
waa grand lan la man Bango lañ ma formé grand man Bango la. ok d'accord Bango lañ la formé yow imposteur la. grand ba ma ko waxatee seexuñu ko. yooyu ngay sàcc maama imposteur nga may wax lan. bu ma ko waxatee grand man may théâtre rek nga dégg yow it dañuy def grand ba mu ko taxee waxal sa carte. sa carte wan ka sa carte rek. war sama carte man tu sais que man soldat la. yow dimbali ma yow damay wax dina la tëj sa carte. tey leen naa wan ko borom garaat yu bëri ka carte bi. xamoon naa si ñi ngay daj daba xoolal. t'en fais pas quoi xoolal yow soxla nga ciy wax quoi. xamoon naa si ñi ngay daj. oh grand bàyyi naa ko gàlle quoi si tenue bi ma soloon laa fàtte kër quoi. yow xam nga da ngay dem. fenn laa dem bu ko yóbbu. di nga dem waaye bàyyi sama yére. de bàyyi jaamu yow teg yóbbu. voilà ce qu'on dit. nit ñi. ñu nekkuñu fenn. seen tuuti fa la nekk sax dama sax saw. taxawal nii ba dem du taxawal. xam nga dama la yóbbu. xam nga saw yow. grand fenn laa demul. di nga dem laa la wax. grand bàyyi loolu. di nga dem li ma daj fee moom ndaw si lu ne moom kat jàpp boole maag waa ji nga xam ne man xamu waa ji lan la doon lekk man xam hamburger la doon lekk xam lu mu doon lekk ba toll nii mu indi ma fi mu tëj ma sama wéte bi métti sama soirée waxuma dara waaye sama soirée bu mu yàq nga xam ne bu ma ko gañe woon rek dama doon fanaane bala xal madda ba bët set nii rek ma xañ ma ko waaye comme revanche laa jël ba kii moom il faut ma préparer ko revanche sama ruy bi laay na moom mbaa tàngul sax tàngee ma ko naanee baadu kii baadu mbocc ci sama gémmiñ gi na naa sedd na de voilà mu dugg si côté yi ma naa ne dóor si côté mbel la ñoom naar yi def dafa mel dafa xaw woyof xar ma goxaat ndekete li kay li tax ab gars yi daan traîné ande li ma naanoon res na xat ma ngi duggee boo demee ci faar yi boo demee ma ngi duggee ci côté yi xar ma sart li ba mu set ko gisee mu mel kon gars yi dama toog nii ndax mu génn sama kii sama miskili su ko fee mu fees waa ji moom xam nga kenn waaye bu soobee yàlla yonte maanaam maa ko def keroog nag ndax dama waroon def kii Sida Samba laa fàtt bi ma defoon Sida Samba nii def nii cëpp rek mënoon na ma ragal waaye dama ko fàtt bii paa moom damaa def Sida Samba def hypercule def mouvement waaye bien ak kii yooyu ak may gri bii paa si moom il faut ma def may gri li ma lekkoon reesaat na xat yow lii kay ñii sport kay li tax ñu am yaram moom de loo lekk bu yëngatu rek mu seeyaat ndaw si dafa ruylu ba dafa kii dafa lu bare waaye bu ma sportaatee rek xanaa ma wiccax tànke ndax mooy de xanaa ma appuyé benn ñaar ñett ñeent maa ngi bëgg a wàcc sax li tax mu métti na ko mel ne may def bëri waaye bu ma ko mënoon na ko jël xaaral ma xool ba xam sama loxo yi noddanti ko na am de fan yii de dafa kii woon waaye
bii moo gën jog de lex bi moo gën jog bii kon des na côté bi ma ko doon naane moo tax toujours bii laa ko logee moo tax mu gën jog xaar ma logaat côté bi ba xam côté bi laa doon logee moo tax xaar ma log côté bi waaw kii de moom sawaab looy lay kii de mu nga jàppe mu di waaw dégg la fii la ma damoon moo ma damoon bii waaye defar waat na de bii moom bu ma ko jàppee moom c'est fini doon na ci dëkk yuuxu googu mënu ma ko woon laay yuuxu googu mënu ma ko woon waay merci fédération merci kenaa ko sàng fii ba ci kanam ma ñëwaat waaye kon yàlla ne bu ko muus yi naan de nga ma yóbbuwaat ko soo ko bàyyi muus yi ko